sécurité bi rek ñu sécuriser les responsables ak Malo ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di nuyu bépp coordinateur bi nga xam ne ñoo ngi fii si Sadio ñu may imam Asgom ak Mamor Mbacké mu dugg si ñu may imam Asgom ak Mamor Mbacké ak suñu les vieux les sages ba Ibrahim ñoom ñooy dugg si bu ñu demee ñu taxaw nee rek waa ñu taxaw nii rek Cheikh Nia le coordinateur moo nekk noonu ñu fexe mu taxaw rek Mamor Mbacké mooy saafonteeg Cheikh Thioro Mbacké macha allah jërëjëf Mbacké balay sa waa kon Mamadou Lamine Bara Lo di directeur de campagne bi nga xam ne moom moo waa mu dak ñoom Abdoulaye Yakhine ñoom ñëpp ñoom Thierno Mbacké dal leen ak jàmm Basir fii ci Sadio dal leen ak jàmm ci la commune de Sadio dal leen ak jàmm dëkk bi nga xam ne mooy Serigne alors ñu arrière tuuti may leen coordinateur bi ñi organiser JPS la sécurité organiser leen parce que mbooloo mi dafa bëri il faut ñu am sens de compréhension il faut ñu organiser nañu organiser fii dafa xat nañu organiser le monde entier la presse nationale internationale ñu ngi topp la sécurité fii dafa xat oto bi dafa avancé tuuti allo waaw ñu ñëw dafa xat ngeen jàppale ma rek ma doxal may leen ma tuuti ma doxal may leen waaw saafante na ak moom Mamor Mbacké saafante na ak Cheikh Thioro Mbacké waa kon ñeen may ma tuuti espace rek pour ñu mën a commencer liggéey bi ñeen may ma tuuti espace allo defaral ma micro bi mu leer waaw fii allo waaw ngeen may ñu tuuti rek waaw ngeen may ñu tuuti jërëjëf honorable député Cheikh Thioro Mbacké Mamadou Lamine Bara Lo la maire de Gamadiaw xam ngeen ne mënut a yomb fii si Sadio mënut a yomb fii si Sadio le maire xaaral tuuti rek ñu jox kaddu gi le maire de Gamadiaw le président de la commune de Sadio. Ok arrière leen tuuti. Non mënuma génn. Arrière leen tuuti. Waaw c'est la presse. Jox maire. Allô. Géré mo micro monsieur le maire. Waa kon micro bi pardon leen ngeen may la presse may leen la presse ñu mën a jël les images may ñeen la presse
may leen la presse. waaw. yéen a ngi jël presse la ngi jël. waaw. presse bi nañ dem fële. may leen presse bi mu yéeg. may leen presse bi si autorisation bi. may leen presse bi ñu yéeg. may leen presse bi ñu yéeg si autorisation bi. presse bi da ngeen di wàcc ngeen dem. allo presse bi fi ngeen taxaw baax na. waaw. protocole bi nii la tëddee. Diop Taïf Diop ñu commencé liggéey bi may leen presse bi sécurité bi may leen presse bi ñu yéeg GPS nañu sécuriser oto yi ba ñu mën a véhiculer message bi non presse bi il faut ngeen ñëw def fi de face. non Diop c'est bon Diop ngeen digloo waxal sama maire micro yi. allo il faut se débrouiller ku jël image yaa xam. allo léegi allo monsieur le maire. yéegaleen coordinateur mu yéeg yéegaleen coordinateur c'est bon fexaleen coordinateur yéeg véhiculer message am yéegal waaw nañu yéegal coordinateur nañu yéegal ay Cheikh kay nga véhiculer sa message waaw nañ ko may mu wax c'est bon allo Alaaji bàyyi leen oto bi attanul ñëpp nañ ko yéegal si oto bëre mu véhiculer message am nañ ko yéegal si oto bëre yéegal le coordinateur mu véhiculer message am Cheikh mu gaaw tuuti parce que presse bi dañu yàkkamti yéegal leen Cheikh si oto bi. Merci le coordinateur communal. Merci. On avance. Allô, on va donner la parole au coordinateur communal, Monsieur Cheikh, qui va charger de communiquer au nom Cheikh en tant que le coordinateur de la commune de Sadio. kon ay naataango coordinateur muy fi ñëwee coordinateur départemental Ahmed Lo ñëw coordinateur bu Touba mo ñëw bu Touba Mbour ñëw bu Kayel ñëw bu Ndam ñëw bu Taïf ñëw ñoom ñëpp ñëwee kon yoon la muy wax coordinateur yi kon Cheikh kaddu ka yi nga wax l'ensemble des coordinateurs du département. Asalaamaaleykum waa Sadio. Asalaamaaleykum waa Sadio. ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam. C'est le coordinateur de la commune de Sadio, monsieur Cheikh Niang, qui parle avec vous ce soir.
li tax ñu jël parole nag suñu xol dafa sedd parce que tey suñu naataango coordinateur yëpp dañ fi teew le coordinateur départemental Ahma Lo mi ngi nii ànd ak le coordinateur di honorable député Cheikh Thioro ak yeneen yi nga xam ne mënuma leen citer kon ñooñu buñ fi teewee ñu doon liggéey ba agsi fii dañoo war a jël parole ñu xam ne kiñ fi teg aussi mi ngi def li mu war a def voilà di leen wax ne li tax suñu liggéey gën a yomb gën a neexit dañu am chance am monsieur le maire boo xam ne yàlla dafa def ñu ànd ak moom am yaakaar ci moom bu ñu neexoon dañuy xëccoo ak moom ñu xool ko mu neex ñu doy ñu ne ko demal jiitu ñu liggéey Sadio te loolu biñ ko waxee ba léegi dara ñaawul mi ngi doxal waa Sadio yëpp gis nañ ci seen bopp kon loolu dafa rafet tey bu ñu toogee fii ñu seele ko suñu gan yi fi ñëw xam ne Sadio moom xam nga fan moo am division mais fii amul division ni ñu liggéey woon ci local ba jël monsieur le maire def ko fii muy maire commune ñu liggéeyee ko jël honorable député Cheikh Thioro ak sa sœur Fatma Mbodj noonu la ñuy defee lu ko raw ba jël Diomaye Faye dugal ko au palais de la République kon na seen xol sedd na seen xel dal monsieur honorable kontaan nañ suñu xol sedd na ñu ngi leen di ñaanal fi ngeen teg seen tànk foofu la du ñu guddal suñu xol dafa sedd merci beaucoup ñu ngi leen di jaajëfal. merci le coordinateur Cheikh Niang kaddu yi am na solo kaddu yi mën na di wax ne dafa yëkkati kaddu en tant que le coordinateur de la commune de Sadio def seede yi rafet def na ko si le premier magistrat de la commune de Sadio le maire Diomaye Diaw ñi nga xam ne dafa bokk si élu yi jiiteel ko te du ko fakkatal sa si moom rek te du ko rek kon yaakaar naa député Cheikh Thioro Mbacké député Fatma Mbodj bu ngeen ñëwaatee fii si Sadio da ngeen di ñëwoon si Sadio ñu saafante ak yéen ñeen dellu ñëwaat si Sadio ñëwaat yaakaar naa au soir du 24 mars dañuy xëdd dem voté ji dëggu ñëw jubilé ji jëlee Bassirou Diomaye Faye sa kammanel yëpp si palais de la République jërë ngeen jëf kon kan la ñu bëgg a jox kaddu gi mooy le premier magistrat de la commune de Sadio l'homme social l'homme au service de sa population l'homme au service des illustrés l'homme pour la jeunesse l'homme pour les femmes l'homme pour les 25 villages de la commune de Sadio ki nga xam ne dafa guddi yaay booy maa ngi la koy ñaan ngeen bàyyi ma doxal rek Mamadou Lamine Bara Lo maa ngi lay nuyu sama natango le directeur de campagne de la commune de Touba ñëw fekk si sa frère Seydina Ali Fall directeur de campagne de la coalition Diomaye président au niveau de la commune de Sadio kon soxna yi ñu ngi leen di ñaan may naa la 30 secondes yaay booy may naa la 30 secondes way Diomaye way wi yaa ko moom mu ne bëgguñu nga mer bëgguñu ko la mer la way wi yaa ko moom Diomaye way wi yaa ko moom mu ne ko bëgguñu nga mer bëgguñu ko la mer la way wi yaa ko moom Diomaye way wi yaa ko moom mu ne ko bëgguñu nga mer bëgguñu ko la mer la way wi yaa ko moom way Samba way wi yaa ko moom borom Touba way wi yaa ko moom ne bëgguñu nga mer bëgguñu ko la mer la way wi yaa ko moom borom Touba dalal borom Sarax way wi yaa ko moom mu ne bëgguñu nga mer bëgguñu ko la mer la way wi yaa ko moom Cheikh Thioro way wi yaa ko moom jërëjëf nga mer bëgguñu ko la mer la way wi yaa ko moom Cheikh Thioro way wi yaa ko moom jërëjëf nana ministre Khadima ko xan ko ñu des ko deram juróomi sooro ñetti ko defere sa nga Touba abo jalil man ba ca Makka tabanu ci yene mi dara ne xarale ko bokk bilaay sëñ Fallo Ba waaye sëñ Modou bu sa ñe taawu kër baay wallaay ko ñu xaale jogo la ñu bëgg macha Allah ñu bëgg ko la ñu bëgg jërëjëf député may na ñaari dindi yéen ñaar kon yéen waa Sadio ki ñuy bëgg a jox kàddu gi mooy le maire Diomaye Diaw ngeen ànd naan Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Diomaye sa kaw Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Diomaye Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Diomaye yaakaar naa monsieur le maire nga def sa déclaration monsieur le maire defar sa déclaration mi ngi entouré de l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké entouré de
Mamadou Lamine Bara Lo, le directeur de campagne de la coalition Diomaye Président au niveau du département de Mbacké. ànd ak kan député Soxna Fatma Mbodj, monsieur le maire kaddu gaa ngi noonu. Monsieur le maire, nga adressé un message à la population de Sadio. Asalaamaaleykum waa Sadio. dégguma leen de xanaa dañu ne la. asalaamaaleykum waa Sadio. lii mooy sama dëkk, lii mooy les patriotes de la commune de Sadio ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo gëm que ne mbir mi day soppeeku. ñi nga xamante ni gëm nañu ne Sénégal justice dina fi am. ñi nga xamante ni gëm nañ ne ndaw ñi dinañ am ay xëy. ñi nga xamante ne nii gëm nañu ne courant ndox ak faj mu baax dootul doon luxe. ñi nga xamante ne nii gëm nañu ne état de droit dina fi am. ñii ñooy waa Sadio ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a changer yëf yi le 24 mars bu soobee yàlla ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. vraiment dañoo kontaan di dalal suñu gan yi di dalal l'honorable député Serigne Cheikh Thioro di dalal l'honorable député Soxna Fatma di nuyu bu baax le coordinateur départemental de Mbacké Ahma Lo di nuyu di jaajëfal suñu frère le coordinateur Cheikh Nia ak coordinateur département yëpp di nuyu Mamadou Bara Lo mi nga xamante ni moom mooy le directeur de campagne du Pastef Touba. vraiment ñun moom dañuy baaxantal rek ni ñu koy waxee waaye Sadio moom la victoire est déjà acquise. li may wax yeneen communes yi ci Sénégal yeneen 556 communes yi na ku ci nekk def ñi suñu bos 80% la ñuy yóbboo Bassirou Diomaye Diakhar Faye. li may wax les 556 communes yi ci des na ku ci nekk garantir la victoire le 24 mars. li may wax les 556 communes yi ci des nañu fali teggi li fi bon li fi nekk fal lu baax liñ bëgg muy la coalition Bassirou Diomaye 2024. vraiment kontaan nañu ci lii ibite la am na yeneen bis am na yeneen i ndaje pour ñu gën leen a expliquer projet bi ak programme bi parce que yéen xam ngeen ko ba pare waaye dañuy baaxantal rek pour gën koo waxaat ndaxte waxaat du bëri wax bëgg mu gën a leer la rek. vraiment kontaan nañ ci yéen di jaajëfal suñu waa Pastef Touba ak waa Pastef Mbacké ak waa Pastef bu département bi yëpp ak coalition bi ci déplacement bi ñu def parce que lii dafa rëy ci ñun. lii dafa rëy ci ñun li ñu xamoon fii bu njëkk mooy dañu daan teg ci ay sareet wala teg ñu ci ay oto yóbbu ñu Mbacké waaye léegi nag waa Mbacké ñoom ñooy ñëw. kon loola dañ leen ciy jaajëfal dañ ciy kontaan bu baax di leen masawu ci yoon wu métti wi waaye loolu la yàggatul dara yoon wi yàggatul dara lépp dina soppeeku kon nan la ko gone yi di waxee xëdd ndogu kon la 24 incha allah yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm jërë ngeen jëf. merci monsieur le maire Diomaye Diaw kaddu yam na solo di wax ne kal ñi ngi nuyu Ahma Lo nga xam ne mooy coordinateur département bi de la coalition Diomaye président am nag ñëpp ñi nga xam ne ay naataangoom ñi nga xam ne ñoo yor finance ñoo yor massification waa Modap GPS ñoom Madiaw yéen ñëpp gis nañ seen temps ñu leen di leen ziar di nuyu ñëpp ñi ngi nuyu docteur Fall Mbaye di ko joxe wàccuwaayam bu baax a baax Ndiaga Ndom ñu ngi lay nuyu macha allah Ndiaga Ndom bokkoo ci catégorie politique yi ñëw bokk ci coalition di liggéey pour le président Bassirou Diomaye Faye. Mamadou Lamine Bara Lo
le directeur de campagne la ñu bëgg a jox kaddu gi Mamadou Bara Lo mi nga xam ne homme de développement la Mamadou Bara Lo mi nga xam ne mooy jàppale waa Touba Mamadou Bara Lo mi nga xam ne mooy le président du mouvement Farlu ku xam Farlu xam ne ànd naag yoonu dëkk bi projet bi yoonu dëgg la bu àndee ñu farlu àndee ñu am gëm-gëm àndee ñu am Pastef inchallah rabbi on habitera à la victoire au soir du 24 mars Mamadou Lamine Bara Lo, vous avez la parole. Mon ami, mon frère, vous avez la parole. Assalamu alaikum wa Sadio. Okay. Ini. Assalamu alaikum wa Sadio. Ana ñu bëgg fa Diomaye. Ana ñu bëgg dooraat. Xadu vote ji. Xadu vote ji. Xadu vote ji. Wa Sadio jërëjëf. Di am mbégte di teew fii. di nuyu monsieur le maire Diomaye di am mbégte teew fii ndax ku ne département de Mbacké ne Sadio waaye ku ne Sadio ne démographie xam nañ ne coalition Diomaye mooy seen coalition waaye liñ leen di ñaax mooy lan li tax ñu war a fal Diomaye mooy Sénégal tey jii ni ngeen ko xamee dafa soxla changement mooy lan mooy Sadio am centre de santé bu mag changement mooy lan mooy Sadio am lycée bu baax bu moderne changement mooy lan mooy baykatu Sadio moom seeni suuf changement mooy lan mooy ñu dëkk Sadio baykat yi war a am ay financement yu baax changement mooy lan moo ñu am financement yoo xam ne du leen rey Diomaye Faye yéeneem ci Sénégal mooy yéene président Ousmane Sonko yéene jooju mooy rupture mooy fexe ba Sénégal li nga xam ne moom la yelloo askanam bu baax wi yelloo ko te 1960 ba léegi ñu xañ leen ko te ji ñu jot si moo tax incha allah rabbi le 24 mars bu ñuy wax victoire bu rëy bi coalition bi nar a am ci département bi Sadio wut a des ginnaaw monsieur le maire Diomaye nee na 80% la bëgg loolu nag ab diggante la yéen ñi waa Sadio yéen ko war a tontu ndax Sadio Diomaye ndax Sadio Diomaye dina fi am 80% ndax coalition Diomaye le 24 dina am 80% biir Sadio loolu nag ku nekk ci yéen nga xam ne mooy directeur de campagne ku nekk sa kër ku nekk sa koñ ku nekk fa nga dëkk na nga fexe ba nit ñi jëli seeni carte na nga fexe ba le 24 ñu fajaru xëdd dem vote ji buñ dogee ñu mën a jubilé jërëjëf Sadio. merci Mamadou Lamine Bara Lo di wax ne macha allah yaakaar naa Chérif Diop ñu ngi lay nuyu borom finance Chérif Diop ñu ngi lay nuyu di wax ne finance yi na bar parce que Nabar Chérif Nabar ñu ngi lay nuyu yaa ngi ànd ak le coordinateur Ahmad Lo nga xam ne Badara du dara depuis 2016 ba léegi mi ngi daanoo ko jug def lu ne pour le président Ousmane Sonko xatu leen ma Ahmad Lo mi nga xam ne moom lañ fas yéene jox kaddu gi avant ñu jox honorable député Cheikh Thioro Mbacké Ahmad Lo le coordinateur du département Ahmad Lo kaddu gi yow lañ koy jox ngay ñëwaat fii si Sadio fas yéene fekk fi say natango fekk fi Cheikh Niang le coordinateur communal fekk fi le premier ministre de la commune de Sadio Ahmad kaddu gaa ñu Serigne Diop na barabar dina wax mu ngi nii
c'est bon ah. mbokki Sadio maa ngi leen di nuyu ku nekk turam ak sant di am mbégte teewaat fii ndax tey bi ma fi teewee bi ma xoolee mbooloo mi fi nekk wuute ne biñ fi doon ñëw ak à 2019 kon gis nañ ne yéen waa Sadio projet bii di projet Pastef adhéré wu ngeen si à 100% ndax duñu fàtte mu ko premier jour bi fi njëkkee ñëw à 2019 fekk fi bàyyi Serigne Sow noonu lañ continuer liggéey bi ba liggéey bi ni mu egsee si loxo Cheikh Niang ngeen continuer di liggéey ba ni mu egsee si monsieur le maire Diomaye Diaw kon gis nañ ne liggéey bi mi ngi avancé ni ñu ko bëggee tey nag olof dafay wax ne ku la dig añ bu la diggee reer donc war a gëm élection locale yi fi génn gis nañ liggéey bi ngeen fi def élection législative yi génn te la même chose kon gëm nañ ne bu ngeen waxee da ngeen jox 80% loolu buñ tëddee danañ nelaw yaakaar naa bu commune yëpp mekkee ne commune Sadio Bassirou Diomaye Faye fa mu nekk xelam dana sedd ndax image yi bu ko gisee tey dana xam ne waa Sadio wàccoo na ak moom waaye da ngeen xam ne góor ngeen ko seqal jullit ngeen ko seqal ku bëgg réew ngeen ko seqal muy Bassirou Diomaye Faye du ngeen mas a am lu ngeen rëcc si votel bi ngeen koy votel ñun ñëpp gis seen coono yi ñu jànkonteel avant ñuy egsi waaye des na tuuti rek Sadio mel na Paris avec monsieur le maire Diomaye Diaw kon mën nañ ne Sadio dëkk bañkat la Sadio dëkk patriote la kon li ñu fi gis te dégg naa sax waa commune Sadio doo nga fi teew yeneen commune sax jotuñoo ñëw kon bu yeneen commune ñëwoon fii lu fi nekk waa Sadio gàcce ngàllama waa Sadio jàngeen jëf kàddu yi du bëri comme xaw naa guddi daanaka li ma doon wax gars yi wax nañ ko mais ñi ngi gërëm bu baax nag monsieur le maire Diomaye Diaw ndax taxawaay bi rafet na bokkul si maire yi nga xam dañ leen a falo pare naa la accam boo gisee fii nit ñi taxawee gis nañ ne Diomaye fierté la si doomu jogu Sadio am ngeen doom joo xam ne dañ ko war a tiitaroo muy Diomaye am ngeen doom joo dañ ko war a tiitaroo muy Cheikh Niang kon waa Sadio jaa ngeen jëf di sant ñi ma àndal ñëpp muy Serif Diop mi sama wet di trésorier Pastef di jàmbaar lool ànd ak sëñ Cheikh Thioro di honorable député ak mboolem ñi nga xam ne patriote ñoo nekk si département bu Mbacké ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm jaa ngeen jëf. merci Ahma kon kat yaakaar naa ko wax góor wax jigéen te la député soxna Fatma Mbodj bu ñëwee taxaw fii war na yëkk kaddu saafonteeg soxna Ndeye Marème Loum mi nga xam ne mooy président de la commission féminine tàccul leen ma soxna Ndeye Marème Loum mi nga xam ne moo téye jigéen ñi ànd ak ñoom yërëm leen di leen jàppale ñoo ngi nuyu Mansour mon ami mon frère député ba léegi mi ngi may woo pour caravane bi Mansour merci ñi ngi nuyu ñëpp di ma fàttali ak mon ami mon frère docteur Fall Mbaye borom Suisse ñu ngi lay nuyu bu baax a baax gis nañ sa taxawaay sa liggéey si parti bi soxna Fatma Mbodj nga adressé un message aux femmes de la commune de Sadio dirigée par soxna Ndeye Marème Loum soxna Fatma Mbodj waa Sadio ngi nii miin nañ la xam nañ la yàgg leen a jàppale yàgg nga leen a taxaw fële sa assemblée ba yaakaar naa liñ doon xaar mooy lii lañ doon xaar le président Bassirou Diomaye Faye nekk président de la République pour que Sadio am une route bitumée Inch'Allah Rabbi merci vous avez la parole. mbokki Sadio maa ngi leen di nuyu ci turu coalition Diomaye waaye nuyoo bi damay njëkk a nuyu ki ñu dalal mi monsieur le maire Diomaye Diaw di nuyu soxna Ndeye Marème mi nga xam ne moo fi sama naataangoo jiite sama mbokki jigéen ñi maa ngi kontaan ci yéen bu baax jigéen ñi nañ tàcc suñu bopp nag ndax dañu nekk ci suñu weer bii di mars ñu war def élection ci mois de mars waaye yàlla na nu jik Bassirou Diomaye Faye waaye kaddu yi du gudd ndax su ma guddalee itam répétition lay doon Sadio
commune la boo xamante ne nii ginnaaw commune de Touba xam nañ dayoom li mu toll waaye li commune bi di rëy rëy soo fi ñëwee doo ko jàppee commune ndax manque d'infrastructure yi fi nekk te yàgg nañ ko jaasal leen ko ci gouvernement bi waaye ñu mel ni dañu tëx loolu doy na sëkk ci da ngeen ñu digoon ndekki def ko defal ngeen ko seen bopp fal maire boo xamante ne nii tey jii amu leen ci réccu ñu ñëw fi élection législative ñu amaan ndam tey ñu ñëw fi élection présidentielle avec la coalition Diomaye Faye Diomaye mooy le président Ousmane Sonko mi dee ci suñu xol yi Bassirou Diomaye Faye mooy le président Ousmane Sonko mi tax ñu dugg ci politique Bassirou Diomaye Faye mooy le président Sonko mi ñu jaay projet bi ñu jënd waaye programme bii nag Bassirou Diomaye Faye teg lépp lu naqari woon peuple Sénégal loolu dana faju moo tax la coalition du peuple lay tuddee coalition bile kon nag reer bi mooy élection présidentielle yéen a ne xëdd voté ji ndogu jubilé rendez-vous le 24 mars avec une victoire éclatante de la coalition Bassirou Diomaye Faye ngeen ànd koog le maire Diomaye Diaw mi nga xam ne mooy Diomaye Diakhar Faye te Diomaye mooy président Sonko salaamaaleykum wa rahmatullah kaddu gaa ngi noonu. jërëjëf honorable député Soxna Fatma Mbodj jërëjëf honorable député Soxna Fatma Mbodj kaddu yi am na solo déglu nañ coordinateur yi yëkkati kaddu ñu déglu Mamadou Lamine Bara Lo mu yëkkati kaddu ñu déglu Cheikh Niang mu yëkkati kaddu ñu déglu Ahma Lo mu yëkkati kaddu mu def seede yu rafet ci son ami Chérif Diop Nabar Diop Taïf ñu ngi lay nuyu di nuyu bépp responsable politique bi nga xam ne ñëw nga tey fii ci Sadio la terre promise Sadio la commune du maire Diomaye Diaw l'homme social l'homme au sauvé des femmes l'homme bi nga xam ne mooy génnee quartier yi nekkoon ci lëndëm yóbbu leen ci leer ki nga xam ne dëkk yi nga xam ne depuis 1960 mosu ñoo dégg la moo inauguré moo fa taxaw inauguré nit ki nga xam ne ndaw yi nga xam ne dañ doon dem Barza wala Barsax mu taxaw ne leen mën naa nekk c'est possible avec la coalition Diomaye président ñi nga xam ne bi changement jotee bi Sadio soxla dafa bàyyi lépp bàyyi njabootam bàyyi teraangam ñëw pour sauver waa Sadio Sadio vous n'avez pas fait le mauvais choix yéen waa Mbacké le maire Diomaye Diaw dafa nekkoon un homme social avant muy nekk un maire koñ bële ñu jaar di Arafat lépp li nga xam ne mooy excitation moom moo ko fa yóbbu nga dem sa santé ba mu chargé conteneur mu bàyyee ko sa Bergamo ñëw ba Sadio mu jox ko les femmes de la commune de Sadio la jeunesse buñ demee bay dund sport am ay jeux de maillot ay blouson grâce au maire Diomaye Diaw soxna Nay Marème Loum buñ ko joxee gëdd grâce au maire Diomaye Diaw suñu mag ñi les pas Baye Ibra Aram les Baye Ousmane Ndom les Baye Mansour ñoom Papa Maxa Diaw ñoom Papa Moussa Ndaw yéen ñëpp gis nañ seen taxawaay si bis bi kon kan la ñuy jox kaddu gi kan la ñuy bëgg a jox kaddu gi kan la ñuy bëgg a jox kaddu gi kan la ñuy bëgg a jox kaddu gi dañuy avancer Cheikh Thioro Mbacké di jël kaddu gi mon ami mon frère dama bëggoon a jox kaddu gi Mamadou Bara Diop bu Taïf muy yëngal maire yëkkati sa loxo sa kaw donc Diomaye Diop Taïf nga aligné avant honorable de jël kaddu patriote yi mbokki Sadio dama bëgg na lamp yi tàkk na bracelet de la victoire tàkk ku amul bracelet na nga taal sa France portable na leer xëtu woote ndogu xëtu woote ndogu simile xëtu woote ndogu simile xëtu woote ndogu simile Sonko mooy Diomaye di Sonko oh yeah bige Sonko biyana kasa fanintelo solo pareta Ziguinchor Sonko biyana
Pauline Talon dans le printemps. Ziguinchor, Sonko bi yàlla. Oh yeah, Bigé, Sonko bi yàlla. Casa Pauline Talon dans le printemps. Ziguinchor, Sonko bi yàlla. Jaa ngeen jëf. jërëjëf Diop Taïf message bi fort na jàll na di wax ne ñoo ngi nuyu borom Lambaye Moustapha Diop ñu ngi lay Moustapha Diouf ñu ngi lay nuyu Serigne Assane Mbacké maa ngi lay nuyu maa ngi nuyu ñëpp di nuyu Biram maa ngi koy nuyu dimbale ma rek dafa guddi rek bàyyi ma doxal rek bàyyi ma doxal leen baax rek waaw salaamaaleykum yéen waa Sadio maa ngi leen di nuyu Mbaye Baye Fall la ci kàddu gi Mbaye Fall Mbaye di nuyu le directeur de campagne docteur Fall Mbaye doomi Mbacke Bawol ji maa ngi nuyu mbooloo mi taxaw fii yëpp jiital ko ci Serigne Cheikh Thioro Mbacke di nuyu Jogomaay Jaw mi nga xamante ne damaa ñëw dégg ñu ne ab maire la boo xamante ni mi ngi téye dëkk bi ci anam bu rafet di immigré di def lépp ma ne ko nag wute nga ak suñu maire bee nga xamante ni mooy Galaba mais nga xamante ni daf nañu woon nañ ko jox Mbacke buñ ko joxee Mbacke mu defar ko ban ko joxee ñaari at defu ci dara léegi nag ñu ngi ñaanal président Diomaye Faye yàlla may ko ndam lu tedd guy ba nga xamante ni bu jëlee su dëkk bii di Mbacke Bawol dana mën a changer ak Touba ak Mbacke jërë ngeen jëf. jërëjëf Baye Fallou docteur Fall Mbaye jërëjëf Chérif gaañu nee na yaa yor finance mënoo ñàkk a yëkkati kaddu Chérif li nga xam ne doon na soit yi nga xam ne patron ñi ngi ko doon def ngir financer seen campagne yaakaar ñu financement occulte yaakaar ñu dara seen ñàkk ak seen njëriñ rek lañ fas yéene financer seen campagne oto yi ngeen gis fi yëpp kenn ku ne yaa jël sa oto defal si gasoil yaakaar ñu dara kenn loolu mooy doon na choix loolu mooy patriotisme yaakaar naa na fi gars yi nee na ñoom ma jow nee na finance bi bar monsieur le maire Diomaye yow moom commencé na moom waaye na bar monsieur Xaalis waaw asalaamaaleykum waa Sadio asalaamaaleykum les militants de Pastef bala ma commencé nag ma nuyu suñ sëriñ honorable Serigne Cheikh Thioro Mbacké maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax Mbacké Balla di ziar honorable Fatma Mbodj ak di beral nuyoo nag monsieur le maire Diogomaay vraiment muy jeune bu dynamique bu man dama koo naw ndax dafa am fulla dafa am fayda te dafa am caractère te loolu dafa baax en politique suñuy relation demeewut noonu xamante nañ mais vraiment dama ko estimer te lii ku ñëw ba dëkkam xam nga ni kii moom dëkkam te kon 98% yi ngay wax sax yaakaar naa fii mën ngaa am 100% c'est sûr kon nag yaakaar naa wax ji mu ngi guddi te fañ jëm dafa sori te liñ waroon a wax lépp wax nañ ko te honorable Serigne Cheikh Thioro war naa wax man daal li ma leen di soññe mooy lenn ñi bind woon te jëlaguñ seen i carte nañ ko jëli ndax mbooloo mi neex na mais carte yi ñooy gagné mbooloo mi neex na mais carte yi ñooy gagné ku gisutoon sa carte électeur xool ko ba gis ko ku bind woon itam na nga jëli sa carte ba nga xam ne da nga mën a voté su bis baa kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp comme le coordonnateur Ahmadou Lo wax na le coordonnateur départemental mais finance nag bi ngeen di wax finance bi ngeen di wax moom Pastef daanaka mooy financé boppam ndax yéen ñi taxaw fii yëpp seen i t-shirt yéen a ko jënd seen i bracelet yéen a ko jënd seen i oto yéen a ko indi def ci essence kon Pastef du parti boo xam ne da ngay wooy nit di leen joxi t-shirt ak di leen may xaalis fii nit ñu am valeur ñoo fi nekk duñ ay nit ñu ñuy jënd kon loolu mooy avantage u Pastef kon vraiment ñu ngi leen di sant di leen gërëm te di leen jox rendez-vous le 24 au soir du 24 pour la victoire finale incha allah voilà merci. jërëjëf Chérif jëlal ma micro bi honorable député Cheikh Thioro bala ma lay jox kaddu gi nag munu ma ñàkk a jox kaddu gi mon ami mon frère Ndiaga Ndong bokkoon si détenu politique ñu tey Diop tey xam na ko di jàmbaar di gaynde ku yàgg xeexal Sadio kon tey du ñëw ci mbooloo mi te feeñulu ma Ndiaga Ndong tàccu leen ma Ndiaga Ndong baax a baax tàccu leen Ndiaga mooy Diomaye mooy Ndiaga Sonko mooy Diomaye mooy Diogomaay Ndiaga kaddu gaa ngi noonu asalaamaaleykum mbokki Sadio maa ngi jégalu bu baax nag xam nga bu ñu la joxee kàddu moom foofu nga sànni ci ay kàddu lu mu néew di nuyu sama xarit sama grand muy monsieur le maire
di ko ñaanal bu baax a baax yàlla gën ko taxaw te jàppale ko ndax jàmbaar la wax dëgg yàlla jàmbaar la wax naa ko démb rek ci réunion bi sama diggante moom ak suñu relation dafa yàgg boobu nekkagul maire yàlla dogalit ñu bokkoon ci ñi nga xam ne ñun lañ téye woon ci biir kaso bi taxawaayam ak taxawaayu suñu Cheikh Thioro mi ak bay ci Ayib Daffé yëpp yëg naa ko te yooyu yëpp bu leen neexoon bañ leen te fekk ma wax leen ne nag loolu ma ko fàtte woon ci yu bëri def naa ak émission Birane waaye fàtte woon naa ko ci parti bi nga xam ne ànd nañu moom muy parti Pastef ci organisation bi ak jàppale gi muy jàppale nit ñi yàlla xam ne ne Diop mën na ko seere amul benn nit boo xam ne RDR leeral loxo ma yeesal loxo ma. waaw amul benn nit boo xam ne génn nga ci kaso bi lu dul ne Pastef jël na la en charge ñu saytu sa yaram ba saytu sa xel sel sa deret sel sa lépp loolu nag bu ko nit waxee maanaam bu fekkee nit jëfee na lu toll noonu bu la liggéey na war naa soppi Sénégal war naa yomb a gëm ndax loolu ci ginnaaw tuuti boo waxoon ne nit mën na ko ñu ne lu mën a nekk te àddina lu mënta nekk amul ci diir bu gàtt ni nga xam ne Sadio commencé na ko soppeeku ci xelit nit ñi ci infrastructure ci éclairage yaakaar naa ku ko waxoon ci ginnaaw ñu ne loolu mënul nekk kon nag lépp mën a nekk nañu engagé wu te jàppalante te jàppale monsieur le maire mu réussir sa jëm kanam incha allahu taala maa ngi jégalu bu baax a baax dama préparé woon kàddu gi waaye ñu ngi seex bu baax suñu Cheikh Thioro coordinateur di nuyu mboolem ñi nga xam ne suñu seex ñaam mee di sama xarit ak Diop Taïf mi nga xam ne ñoo bokk mission bi foofu wax dëgg yàlla gars yi day ay Pastef lañ ci biir kaso bi biñ génnee ay Pastef lañ waaye ci biir sax lañ gënoon a amee Pastef donc amul benn nit boo xam ne dugg nga ci biir kaso bi bi nga duggee nga wàññeeku sa ngëm-ngëm dara wàññeeku ci waaye dafa yokk kon nag comme wàññi ñu ko te campagne baa ngi jub te lu bëri war nañ ko leeral incha allahu taala ca kanam ca kaw ca kanam incha allah jërë ngeen jëf. jërëjëf Ndiaga kàddu yam na solo yaakaar naa nañu taal portable yi def benn jeu de lumière avant honorable député Cheikh Thioro Mbacké di yëkkati kàddu borom ndimbi. Cheikh Thioro Mbacké Diomaye Sonko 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 waaw mi ngi noonu xëtu wote ji ndogu si biile xëtu wote ji ndogu si biile xëtu wote ji ndogu si biile ak kan Serigne Cheikh Thioro Mbacké bañkat bi jàmbaari Pastef waa na lumière yi tàkk na lumière yi tàkk na brasier yi tàkk ngeen tàccu honorable député de peuple Serigne Cheikh Thioro Mbacké ki naan Sadio dafa war a leer Sadio dafa war a am ndox mu neex Sadio dafa war a am tali bu baax kooku mooy kan honorable député de peuple Serigne Cheikh Thioro Mbacké góor si Serigne Cheikh Thioro Mbacké bañkat bi balay sa buri sëñ Mbacké ak maaram kenn du yow jekki sikkim Bassirou Diomaye Faye borom Fass yi jekki sikkim Bassirou Diomaye Faye borom Fass yi na ko ñëpp xàmmee sikkim la yor bu ànd ak Fass yorul ak sikkim na ko ñëpp xàmmee candidat yi moom rek moo ci am sikkim tàccu leen honorable député de peuple Serigne Cheikh Thioro Mbacké bañkat bi Ali Fall. jërëjëf ñeen jekkal toogaay yi ubbi xol yi dënn yi ñu fas yéene jox kàddu ci honorable député Cheikh Thioro Mbacké borom Ndindi Cheikh Thioro Mbacké xaritu Biram Cheikh Thioro Mbacké xaritu Mansour Cheikh wàññil ma musique bi wàññil ma musique bi wàññil ma musique bi te nga yokkal ma micro bi parce que kilifa mooy wax waaw kilifa gi nga xam ne moo taxaw plénière di défendre la commune de Sadio bi may taxaw fii naan ko honorable député na nga fexe ba xam ne bul ma jox gàcce bu ma la yóbbu assemblée bi ma lay campagnal Serigne métti woon na ne yàgg nañ ne fal ay député bu ñu paree fàtte Sadio waaye Serigne Cheikh yow xam nga kan mooy Sadio yendu naa sa kër ñëw naa sa kër ñëwal di fa yàgg nga ñu defal ay teraanga fu ne maag la maire Diomaye Diaw kon Cheikh Thioro Mbacké tey bu ñëwaatee fii Sadio da ngaa ñëw si sa dëkk da ngaa ñëw si sa xarit da ngaa ñëw si sa soppe soxna Jaara kat bu laajee kaddu mënuñ koo ñàkk a jox kaddu avant kilifa gi di wax soxna Jaara kaddu gaa ngi dund. asalaamaaleykum wa rahmatullah kaddu gii ma jëluma ko ngir bëgg a wax waaye dafa am témoignage yoo xam ni dama ko bëgg a def ci kii nga xam ni mooy honorable député sëñ Cheikh Thioro Mbacké ndax fii ma taxaw tey su ma fi ñemee taxaw bàyyi lu bari ñëw taxaw ànd ak moom campagne bi
li tax ma def ko mooy dafa yaatal sëñ Cheikh Thioro képp koo xam ni nekk na ci diaspora bi te dëkk Touba jël na téléphone am woo la boole la ci biir Touba yaatal fas yéene ñëpp ànd ak moom liggéey bi nga xam ni moom la ko yàlla dénk mu taxawal ñu assemblée nationale di fa liggéey boo xam ni képp koo xam ni dereti gor a ngi daw ci sa yaram boo xoolee taxawaay ba fa sëñ Cheikh Thioro taxaw siggi nga feer nga ndax mënoon ngaa mbubboo sa sant wi taal sa kilim toog ci sa biir ron lal bu mettee nga toog bu seddee nga génn waaye boo takkee say dàll te sant Mbàkke ànd ak ñun terrain bi tawoo daayoo